mbokk yi teewlu saabal tomb net fi taataane seeni xibaar ci làkk wolof. xam ngeen ne aw tiis la Sénégal yel woo tey waaye kàdduy Ousmane Sonko muy xamle ne danoo yewwaale tiis ak njañ ak naqar ñeel xibaar bu daw yaram ci gàggane gu am ci yoon yi dox ci diggante ñaari ndàbbu yu mbëkkante foofe tolloo ak Kaffrine ba ñeent fukki doomu aadama faatu ca ci lim bi ñu njëkk ci lim bu njëkk bi ñu joxe ak ñu bari ñu am ay gaañu gaañu yu metti ci ay kàddoom moom Ousmane Sonko noo ngi am naqar ak tiis ci ñi faatu di leen jaal seeni bokk ak saa Sénégal yépp te di leen ñaanal yàlla sunu borom woyofal suuf seen kaw te muccal ñi ci ami gaañu gaañu ci ay kàddoom moom Ousmane Sonko muy xamle ne bu nu sukkandikoo ci balluwaayu atum ñaari junneek ñaar fukk ak ñaar at mu ne ci Sénégal dina am lu toll ci ñeenti junni gàggane yuy am ci yoon yi lu toll ci juróom benn téeméeri faatu ak yàqu yooyu xayma nañ ko lu toll ci juróom ñaar fukk ak ñeenti tamñaret ci sunu xaalis xayma yooyu nag nee na dugaluñu ci gàggandey moto yi ak yeneen warukaay yi ñuy jëfandikoo ci yaale gi te dëppoowul ak yoon moom Ousmane Sonko ci ay kàddoom mu ne li waral tafaar gi dul dakk mooy dawalkat yu amul kayit ngir dawal wala ñu màndi ñàkk a saytugu ndaamar yi romb yi baaxul yi taxawaayu daamar yu baaxul yu ñàkk a sàmmonte ak dawalin yi yàqteg yoon yi ak ñàkk am ay màndarga ñàkk am wàññikaay ci warab ya ñuy dox di jaar màggatug daamar yi jegek dëkkuwaay yi séq yenn ci yoon yi ak ñàkk am barabu dalluwaay ci ay kàddoom ba tey moom Ousmane Sonko muy xamle ne lii lépp dafay wane laata dara kilifteefu njiit yi ci doxal yoon jëm ci saytu gi daan yi ak defar ay yooni daamar noo ngi leen di woo léegi ñu bàyyi xel bu baax mbir yi ak ay jafe-jafe yi mu indi ci doomi aadama ci nekkinam ak ci koom-koomu réew mi moom Ousmane Sonko mu jaare ci ba xamle ne ci kàddoom ak kàddu ku langu Pastef gépp noo ngi jaale njaboot yi ñi faatu te dogal timit dàq sémbam wi ngir dajale koppar yi nemmiku tuur bi mu waroon a amal tey ci dibeer ji ba beneen yoon ndem sob na yàlla saabal tomb net